ino gaina yon bayirim jaga oxena mota gore Yaina mai mova ino gaina yon bairim jaga oena moda kore gar yo njabe jaga ke osas yon bambar jem ongi jodaro ngantiyam sena hoite Ayo njabe jaga ke osa yon bambar ye ongi jodaro ngadi amse na hoida gar yo njabe jaga ke osas yon bambar jem ongi jodaro ngantiyam sena hoite Njabe jaga ke osa yon bambar ye ongi jodaro ngadi amse na hoida gar yo njabe jaga ke osas yon bambar jem ongi jodaro ngantiyam sena hoite kenn toll na di ñu suivre sur Kewel Info di leen nuyuwaat bu baax di leen ziar du nuyu kilifa diine kilifa aada yëpp du nuyu sama sëriñ notre responsable moral bu daytu Moustarchidine dina Moustarchidaty du nuyu kilifa diine yëpp tey ba tey ñu ngi fi ci CNG topp làmb ak li nga xamante ne moom moo ci xew dalal ba tey suñ papa Père Max chaque jour bu ñu wax ak moom dañ ci am contentement da ci génne li nga xamante ne moom mooy njëriñ dañuy waxtaan ak moom rek comme d'habitude di ko félicité waat bu baax a baax ci làmb Siteu Lac de Guiers numéro 2 mu nekk combat boo xamante ne bëri nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim àggale nañ ko ci alhamdulilahi rabbil alamin dañ koy bàyyi nag mun ñëw ñu dugg ci waxtaan bi Père Max maa ngi lay nuyu. fils maa ngi lay fay Fatima di sant yàlla bu baax julli ci yonentam bu tedd bi gërëm sunu ñaari waajur di ñaan jàmm ci réew mi pare nag ci tontu say laaj. Père li nga xamante ni fan yii moo jur polémique di ko ziaraat bu baax a baax mooy li nga xamante ni Siteu Lac de Guiers gannaaw ba ñu bëree ba tey yan leçon nga ci tiire. waaw leçon yi ma ci tiire rek gis naa làmb ji bëri na coow làmb nag égal coow ndax événement looloo tax mënul ñàkk ci làmb ndax boo seetee ñetti dimanche yi dafa joxaat làmb beneen xar kanam ndax bi mu jàllee ba léegi garam place yeeg atelier yeeg bureau yeeg ñëpp ci mbër yi la ñuy waxtaanee juróom-benni mbër yi bëre woon Ama Modou Lo Tapha Tine Eumeu Sène Lac de Guiers ak Siteu ma gis ci nag ay coow ndax làmb moom li ma naan égal coow li sabab nag sama bëgg a wax sax mooy dama gis yaay Siteu def benn sortie man yéex naa ko gis ma gis benn maire ci Guédiawaye ñu ne yaay la ci Lac de Guiers tontu ci laa xool sax gis li yaay Siteu wax loolu nag ma ci jéggalu waa kër Lac de Guiers yi di jéggalu Lac de Guiers ci boppam ndax yaay Siteu ku ne xam na ne moom ku baax la Siteu yàgg naa bëre te mës ta wax benn kàddu bu déranger kenn kon su ma déggee kàddu ñu ne nee na Lac de Guiers mën nañ ne jongoma la wane na ko démb ak tee moo bàyyi bëre loolu maire bi loolu du kàddoom te moom ku baax la te am na ci lu muy rëcc xëy na euphorie bi ak coow li ndax Siteu sax waxul Lac de Guiers jongoma la waxu loolu de Siteu waxu loolu nam ko doon tontu yu gàtt yi mu ne ko yaa ngi mel ni benn jongoma buy xuloo di tontu mais waxul Lat jox na ko cër du wax mukk Lat jongoma nga Siteu du ko def mukk ndax ku respecté Lac de Guiers la kon kàddu yooyu rek laay indi di jéggalu di ci jéggalu mbokki Lac de Guiers yëpp di ci jéggalu mboolem ko supporté Lac de Guiers ndax yaay Siteu yaay la ci Siteu mais yaay la ci Lac de Guiers 2 te moom noonu la mel ku baax la boo gisee kër Siteu gële bu ñu amee combat bu ñu amul combat la fay dajaloo ci nit ñuy togg ay mbana añ di ko togg reer nit ñëpp dafa dajaloo mu kontaan ci kon lay woon ne maire bu jaboot mooy nangu loolu bu dul woon keneen mën naa xatal ñu fay ñëw ba doo ci buñ fa ñëwee duñu firi waaye ñëpp la boole jur loolu nag dañ ciy jégalu erreur la te xam naa ne moom sax dina ko rectifier waaye loolu ñu ngi ciy jégalu Lac de Guiers maire bi nag melul noonu Siteu yàgg naa bëre mosoo gis mu wax bu déranger kenn. beneen bi may wax rek ñi yor ne ci presse bi émission bi du direct da ngaa dem enregistré ji boo gisee wax yu mel noonu mën nga ko dagg bañ ko jàllale ndax day yàq. loolu conseil la bu ma jox xam naa ne sax du yomb ndax nit ñi ne ci loolu lañ sawar pour bu ëllëgee ñu ne diw loo wax ndax ki dem jël loolu mooy demaat jël yaay Lac de Guiers ne ko yaay Siteu wax loo ci xam mais daal ñu ngi présenté suñuy excuse
waaw. mais depuis loolu gis nañ tamit Père Max dugal na li nga xam te ne moom mooy recours bi fan la toll. waaw recours bi gars ñi ngi auditionné nii ndax même man dañ doon auditionné sama ñaari mbër Thiatou Fora ak Fils de Max dañoo joteeg benn superviseur Cheikh Sarr bon léegi superviseur yi bind rapport indi ko CNG commission règlement discipline dañ leen auditionné parce que dañ ne xale yi dañ leen a offensé wax leen leen naqari xale yi nag ne ko ñun da nga ñëw suñ cumikaay ñu ne la xàmmeewuñu la jóge fi mais saagawuñ la dóoruñu la bon moo tax ñu woon ñu maak président Cheikh ak ñaari mbër yi présenté nañ suñu excuse ndax bu dul dara Cheikh kilifa la ci ñoom mais conseil bi may joxe rek mooy Cheikh du ñëpp a ko xam te doonoon na président amateur muy takk badge yu CNG pour que nit ñi gën koo mën a identifier loolu mën naa tax boo ëllëgee bu jegee camp kenn du ko wax jóge fi loolu conseil la bu may joxe loolu moo sababoon samay waxtaan mais ñi ngi jégalu. beneen bi mooy gis nañ tamit ki nga xamante ne moom mooy Siteu ba tey coow li day wéyalee ci moom Ama Baldé def na sorti laaj nañ ko ci combat am ak Siteu ndax yàgg naa wax ne moom ak Siteu dinañ bëre avant loolu gis nañ combat bi nga xamante ne moom mooy Balla Gaye ak Siteu mais Père Max mu am loo xamante ne dafa xaw a jur coow Siteu toog na ci plateau wax ni Balla Gaye wax na dina ko may sens ñu gis nag polémique yi bari na ci kër da ko wax boo daanee la de guerre yàlla rek a xam gars yi ñu ngi koy kiiwee lu ne mais loolu lan nga ciy wax que ne. li ma ciy wax loolu gis nga wax da ngay wax rek sànni kiy déglu nag mooy xool nan lay déggee wax bi soo ko déggee bëgg koo rafetal mu rafet boo ko déggee bëgg koo ñaawal mu ñaaw ndax ku ne xam ne diggante Balla Gaye ak Mama Lamine dañoo am ay relation Mama Lamine Balla Gaye daa am combat ma woo ko ne ko ni nga koy estaté dafa métti lii mën na tax sax waa jàmm gën mu ne ma lijjantiwuma waa jàmm gën Balla Gaye suma xarit la te ku ne xam ne ne lu mel noonoo tax sax Mama Lamine ne Balla Gaye bu Lac de Guiers jógee ci lii nga may ko chance soo ko déggee noonu day rafet waaw Mama Lamine waaw wax ko si tam boo ko déggee noonu dafay rafet mais boo amee beneen nopp boo xam ne yàq nag nga ne non kon Balla Gaye dafa bëggoon Lac de Guiers daanu waaw loolu ki am xalaat bu yàqu et puis beneen bi bu dee ñoom ñaar ni ñu àndee dëgg la détails yooyu war a andi problème seen diggante ndax ku ne xam ne ne Lac de Guiers war naa mën a daan Siteu jël bu leer nañ ba pare dem bëre jeeg Balla Gaye war naa mën a daanu ci Siteu ba pare dem bëre jeeg Balla Gaye mais ñoom ñaar ñooy fexe xam ne ñoom ñaar ay frère la ñu yor drapeau Guédiawaye ba nag bañ a nangu kenn ku dugg ci seen diggante boo dee dox nag da ngay am àndandoo bu ne mais wax bi moom yaay seet na nga koy firé rek boo ko bëggee rafetal mu rafet mais boo ko bëggee ñaawal mu ñaaw. kon jaxase bi ñuy wax ne ñoom ñoo jaxase. non man gisuma ci dara lu garaaw Mama Lamine ñu bëri dañ ko mere lam Guédiawaye jàmm gën ndax Balla Gaye mais xam nga lu ma wax Balla Gaye suma xarit la ku ma mere ma waaye tey bu Balla Gaye doon bëreeg Siteu laay àndal ndax Siteu suma frère la Balla Gaye nag dama ko bëgg mais Coence noonu la mel ci Balla Gaye voilà waaw Coence Sa Thiès kon moo lay wan ne loolu du dara ci am ay relation yoo xam ne day am léegi nag problème bi mooy nit ki koy dégg am intention yàq day yàq rek Balla Gaye aman li ma gëm pour man bu sañoon Lac de Guiers day daan Siteu man loolu laa gëm mais Boy Niang war na fee bëre ak Sa Thiès bi ñuy démarché combat bi ñu ànd tukki biñ koy dox bitim réew la ñu ne Boy Niang ne ko non ginnaaw ba yàgg ñoom Balla Gaye am na lu leen lié su ma dee bëre ak Sa Thiès wala Balla Gaye mais demal nga ànd ak ñoom du yàq dara suñu diggante loolu mooy xalaat bu rafet waaye soo bëggee ne moo ko ñaawal ak et puis li ma gis léegi. ku daanu rek ne dañ maa jaay waaw ñi jaay fan leen di jaayee mën nañu jaay laa xamul ak ñan ñoo koy jënd waaye bëre daanu daf cee bokk waaye xale yi nañ bàyyi yooyu bëre daanu daf cee bokk quoi man daal jaay bee dama jaaxal man daal fu ñuy jaayee mbëri laa xamul quoi lu ñuy jaay yow da nga naan diwo ma jaay te kooku dëkk ci daanu waay diwo ma xeex te kooku dëkk ci daanu ku mënoon a xale yi nañ delloo siwaat seen xel bëre daanu daf cee bokk
même bu la ñëpp yéene woon nga daanu yàlla dogal na yaay daan barke alxuraan kenn mënu laa tee daan mais bu la ñëpp yéene woon nga daanu yàlla ne yaay nga daan yàlla dogal na yaay daan bilaay da ngay daan dogal bi yàllaa ko yor li xew suba bàyyi ko borom suba bu doon lu waay yéene nit rek mu dal ko kon àdduna bi metti yow ñaata ñoo ba ngay début lañu ne waay kii de dara ah bu la ci kenn nax soxor daa tardé ndax bi muy ñëw dafa fekk yàlla dogal ba pare nañu rafetal mbir mi nañu rafetal soow mi duggee ko marché làmb ji day jeex ancien gloire yi boo demee seen kuréel ñaata fa nekkoon ñu doon bëre tey ñi ngi xaritoo bokk benn kuréel boo demee ci les sages ñaata fa nekkoon ñu doon bëre ci seen biir tey jeex na mbër gi day jeex kon nañ ko rafetal rek te nit ñi nag boo dégloo ñu wax la de yow yaay bañ a déglu boo dégloo rek ñu wax la lañ lay wax nag mën na laa tàggaleeg ay nit nañ moytu loolu waaw. mais nan nga gisee instant bi Lac de Guiers fu mu toll ndax tamit kon li ñuy wax rek Père Max gannaaw ba mu nekkee nag li nga xamante ni moom mooy manager waa Lansar ñu gis ne mbër bu nekk am na cër bu ko yàlla booleeg moom tey Père Max nan nga gisee Lac de Guiers gannaaw ba mu bëreeg Siteu polémique yi sànni xeer yi dafa war a bàyyi mënu yooyu nan nga koy déggee. non man loolu man duma ko wax Balla c'est un grand Lac de Guiers c'est un grand champion jafe daan lool ay moroomam mu gën cee néewi defet du la may dara ndax waalo da naan bañ a lànk bañ a daanu doy na ak mbër boo ci boole di daan nag da ngay dégg daal yi champion la bëre folameeku daanu rus Balla Lac de Guiers soo faraleeg moom li ngay jooy du bëri de ndax neexu la daan c'est un grand champion mun na doon champion nag neexoo daan bokk ci làmb ji de xale ñu naan daa war a bàyyi loolu wax bu yàqu la loolu man du ma ci ànd mukk dama koy wax rek mu takkaat ay dàllam ndax moom am na xol bu rëy caaxaan fëkk ko te taalibe Cheikh la ku gëm yàlla la waaw fils maa ngi kontaan ci yow takkaatal dàll yi rek ne ci terrain bi yow da nga am cër ci làmb ji waaw. Siteu Ama Baldé noo gisee combat. waaw non comme la ma waxoon rek nit ñi bëgg nañ Siteu Ama Baldé parce que ñaari mbëri xam nañ ne foog ñu bëree. parce que Ama moom laaj ko bu yàgg. non ñoom ñaar xam nañ ñoom ñaar sax bëggante nañ ndax génération lañu te xam nañ ne foog ñu bëree. maye chance yi ginnaaw ba dafa xew ndax làmb noonu lay tëddee diggante Balla Gaye 2 ak Siteu it bëri na. non yëpp dama ne waaw boobu laa gën a bëgg mais yëpp laa bëgg nag yëpp laa gën a bëgg yëpp laa gën a bëgg. mais coowu Balla Gaye Siteu combat boobu tamit Père Max nii ñu koy waajee dina ndax bu fekkee Sa Thiès dafa daan Siteu jóge ci Lac de Guiers bëgg a dugaat ci Balla Gaye loolu du métti. non non yow xam nga ne combat boobu boo doon dox même bu ko yéen woon dóor ci suuf mais li Siteu wane keroog par décision arbitrale la jeexee. loolu mënul yàq combat Balla Gaye même bu ko Balla Gaye daanoon Boy Niang ci ñaar dafa jóge ci Tapha Tine jóge ci Lac de Guiers dem jëli Balla Gaye kon bu ko daanee ki yàq mooy wax loolu waxin la même bu ko Lac de Guiers yéen woon ba taxu dóor ci suuf du tee du dee moog Balla Gaye combat la rawatina ñu tàggoo ci décision arbitrale. lan nga tuddee tàggoo décision arbitrale. non maanaam ci avertissement la jeexee mooy décision arbitrale dafa am décision arbitrale am décision médicale maanaam ñu door la nga gaañu mënatoo yeggali. décision arbitrale mooy mu jeex ci médical ak nag chute wal bit gàng waaw lu ñetti chute yooyu ñoo am ma dolli la loolu. ma la heure bu ma jëlee jàng. non mais looloo am loolu ma la wax moo am. ba instant bi ba tey Siteu promoteur yaa ngi woyalee. non am nañu ko bëgg. donc Ama. mais ba léegi bëgg lañ wax rek mais kenn avancé wu ci pour wax ji sori daal ndax Siteu ma nga janwaar këram day fees del ndax mën na la ñuy taal suba di ko taal ngoon ba ma yóbbu reliquat ba sax fekkuma ko fa. dañ koo génne kër ga au moins pour waa quartier ba tranquille loolu nag lu ko yàlla defal la lu ko yàlla defal la. changement CNG kon li ma wax sànq Père Babou noo gisee parce que ñi ngi joxoñ baaraam tuuma sa manager yi ndax ñi ngi naan manager yi seen pourcentage moo leen ñor mais li ñu war a war ca mbër ma defuñu ko ci changement yi am na mbër yu bari dañuy kaas ne yéen waroo leen woon valider ay benn butéel ak yooyu. waaw non benn butéel bi ñun dañ cee d'accord. suñu mbëri dimbale woon duñ ko d'accord parce que même bu ñu wàññee timing bi ñuy bëree def ko 5-5 grand combat 10-10 pour lamb yi guddee la mais mbëri jëluñ seen responsabilité même gàllaaj ya nga waroon takkee ca kër ga da ngay bàyyi ba ñëw ci géew bi léegi ñuy sotti gàllaaj yi ñoom ñooy star yi da ngay jël sa benn donk ginaar takk ci dàll di daw di wër guddee lamb ji sonal nit ñi te dara du ci gàllaaj li teppi naa fii ay gàllaaj ay téere fekk ci ay calendrier booy léegi même fas da ngay bàyyi ba arbitre sifflé mais bu ñu leen toppee minuit lañ jëm
mais bu mbëri doon ñëw profité la ñu war a sangoo ca kër ga ñu sangoo ko ñëw du gaaw affaire yi gaaw même bu ñu duggee téeméeri biteel mu gaaw mais da ngay jël benn këll da ngay daw ba sonn da koo sotte ko indi woon nañ sax parasol xam naa mbër ba daa daanu ñu bàyyi ko dañuy toppandoo saraxu banana ak fruit jamono bu yàgg da ngaa dégg boobu sarax neex na ci ñiy seetaan rek mais loolu daanaka du saraxu làmb sax banana raisin pomme day neex nag ci ñiy seetaan day neex moom da baax na ci seetaan bi moom ndax dalay mayat doole dalay may banana pomme yeeg raisin baax na ci seetaan mais du saraxu làmb aar la rek gaa yi ko xewal di nax nit ñi yooyu du saraxu làmb lépp ak i parasol ak jër percal manical man manical ku ma ko jox ma delloo la ko moom aywa ku ma waaw ma ko dul jël du ma ko jël dama ko dul jël manical nga fukki mètre ak juróom-ñaari mètre danaa ko jël lan laa koy def dama ko dul jël duma ko jël de bugguma ko du ma ko jël manical ak percal du ma ko jël aar la rek dañ leen di nax rek ñaan fi lañ dama ko dul jël misaal mi moo baaxul quoi maa ko dul jël du ma jël leeral sax mais du ma ko jël daal. misaal mooy boo génnee du ma ko jël banaana yeeg pomme yi daal naa ko jël moom léeg-léeg sax nag léeg-léeg ma jël sedd jaañaan yeeg faaleen yeeg ñangeen yi seetaan mi day neex nag mais du saraxu làmb de aar la rek ay raisin ba man banaana pomme raisin position yi les gars yu bari fi ñuy saraxee banana ak pomme yi fa la gars yi banana pomme ak raisin du saraxu làmb neex na ci ceetaan mi waaw mais du saraxu làmb de lu xew la rek côté biñ koy saraxee seen loolu neex na nag ñi seetaan ñëpp ay nekk rek seen i bagage mais du saraxu làmb aar la rek percal moom bëgguma ko percal moom bëgguma ko percal bi ñuy wërale moom ko ma ko sarax ma ne la teg ko fële du saraxu làmb bëgguma ko waaw sarax Fatima moo fontoo waa yow aja Père Max Père Max yàq nga émission bi waaye ah non percal yi ah yow da ngaa bëgg percal léegi maa ko jël di la ko jox léeg-léeg baal ma di la jox percal yow léegi jël ko Père Max ma jox ko Jamaïque percal ak Malical man ku ma ko sarax ma delloo la ko du ma ko jël li ma la bëggoon laaj yëpp yàq nga émission bi Père Max yàq nga sama émission waaw kon ñu bàyyi yow boo bëggee percal ñu jox la ko man danaa jël ay percal ki Malical kon loolu yëpp charme la am la gars yi dañu commencé percal bu ñëpp xool ñu wëree la ko kéew bi jox non waaye bu ma fontoo yooyu yëpp kon yooyu aar la rek aar la man du ma ko jël bugguma ko waaw vaar bi vaar baax na dina wàññi recours yi man du ma weddi ñooñ baax na de recours day wàññeeku baax na challenge lañ ko tuddee ñoom bu chute amee bu jiixi jaax amee ñu doon xool pour protéger arbitre mais loolu baax na parce que ñi ngi jox ay résultats ci tàng bi loolu dama koy rafetlu waaw. fi may jeexalee mooy ñu gis ni barki démb CNG dafa def benn acte boo xamante ni gis nañu nag bari na polémique que ni dañoo jox ñaari mbër yi liñ leen daggaloon pour kii fair play dégg nañ am ñoom te def nañ ci ay sorties ne dañ ko waroon a yemale ci mbër yi ñii ne dafa teel loolu nan nga koy déggee. waaw mais xam nga ñëpp mënuñu yem mbër yi dañoo bëri journée yi bëri mais tension bi amoon ci Modou Lo ak Ama Baldé combat bi dem ay at ñu xeex dem Gambie lañ fa def ci dëkku jaamur loolu jàll ñu def geste fair play ba mu jeex ñooñu yeeyoo nañ décoration li ci rafet rek mooy liñ ci doyaar mooy communication bi dafa leerul dañ ne lañ leen dagoon lañ leen delloo ñi ci des ne ku ne 500000 lañ leen jox mais même bu njëkkatoon sax benn cadeau rek defar ko muy montre wala dara jox leen ko geste bi ñu def rafet na CNG yëg na ko ci boppam ba décorer ñaari mbër yi man loolu laay rafetlu waaw loolu laay rafetlu. gisee instant bi Ama Baldé gannaaw ba ko Modou daanee nan ko gisee mu war a jàmmaarloo ak ki nga xamante ne moom mooy Gris Bordeaux noo ko gisee. waa defarwaat rek ndax moom mbëru gox la waaw na defarwaat parce que boo amee defet ci Modou Lo am ko ci Gris day métti ak moom te moom mbëru gox la bu jógee Pikine yëpp a koy topp te moom Sénégal yëpp dafa am ay supporters ku mel noonu nag boo bëggee tegal ay defet ba pare ñi la daan mag la fuuf loolu day métti kon na defarwaat rek balaa wàcc ne Gris dem di rey boppam pour jéem a gagné combat bi Gris da di bu bëree mu neex ndax day xeex day bëre mais gëj na am victoire te bii dafa bëgg a gagné kon moo lay wane combat bu neex lay doon le 7 janvier. Eumeu Sène ak kii Sa Thiès noo gisee combat boobu. waaw combat boobu heure bi moo jot ndax Eumeu Sène ndax Sa Thiès dañoo xaw a yéex tuuti rek mais moog rëg-rëg bi la njëkk a doon moog Bombardier la njëkk a doon dox far ñee jiitu ko ci et puis buñ ne nañ may xale yi chance nga wax ko nga ñàkk koo wax xale yi ñeenti ñii ñoo ci gën a fës donte yeneen xale ngi ñëw Boy Niang Ama Baldé Siteu ak Sa Thiès donte yeneen xale yaa ngi ñëw kon nag ñooñ buñ bëree mag ñi moom Sa Thiès dafa war a bëreek mag ñi. dafa war a bëreek mag ñi moo tax moo Eumeu Sène jaadu na parce que bu ne grand contre petit moom dafa bokk ci petit yi nga xamante ni ñu prouvé nañ di wane seen bopp muy Sa Thiès
Quench ak rëg-rëg ak rëg. Franc noo gisee ndax gis nañ ni ñu ne Quench da doon xaar ki nga xamante ni moom mooy wax na ko démb da doon xaar guy gi la doon focaliser wu guy gi dem jël Ada Fass ñu gis Franc ba tey combat am ak Quench amateur yi bari nañ ci mais loolu nan nga ko gisee. non Quench su ma nee naa ko woon bu dëkk mais bu ñu leen boole jox ndax raw la ba nga koy dëkk ci Forza la mujj nga mujj ci Lagros te xam nga ne Forza rawul Lagros la tax mu ne du bëre ak moom moo ko xam mais Franc rawul Quench mën na ko dëkkal guy gi ndax guy gi moo la jiitu ci làmb mais Franc bu ko dëkk mais buñ doxee combat bi jëlal te loolu am. manager tey Quench gis nañu gars yëpp ne dafa war a am combat dafa war a am combat. waaw mais xam nga combat ñun bu ñu sañoon Quench bëri saison bu ne ñetti combat mais promoteur bi mooy porter choix parce que yàllaa ko dogal mais lig moo guy gi la doon wax mais Ada Fass bëre ak mbooloo mi mu indi ci stade bi lig changé position te lig moo Quench ay gars yi nañ da koy woo ñuy seq waxtaan yu bëri mais lig moo changé position mais am na promoteur bu mag moo woo bërki démb sax di ma waxaat ci Franc ak Sa Thiès Franc ak Quench même Gaston Mbengue ba mu waxee ma ne ko boobu neex na mu ne ma danaa ci wax ak ñoom makkan ñu démarché ak laat ñu démarché combat boobu biig am na beneen promoteur bu ma woo ne ma maa ngi seeti camp Franc lu ma fa jëlee naa ñëw ci yow combat nag bu amee ay promoteur yu bëri yu ci wax rek xamal ne combat bu jaadu la mais nit ki mënoo ko forcer nag ci diw ngay bëreel moo tax ma ne Quench amul fu la entraîné ji mais bu ko laaj mu mel ni moo la raw waaw continuer say entraînement rek xam ne bu ngeen waree bëre kenn mënta tee ngeen bëre waaw. amaan mbégte contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info ba tey Père Max nii la mosu ñoo def émission instant bi la ma waroon wax yëpp mënatuma ko wax ndax Père Max dafa coupé sama appétit ndax xam naa ne moom moo ko def exprès day bañ question yi. da ngaa melikaan bi na ko war a yow mii fils bugg ko de. Père Max lan ngay tàggatoo. gis nga ko sa patron bokk. ay maa dégg Père Max na dem na le. non kon nañ bàyyi noonu. mais ndeysaan kontaan naa ci yow bu baax a baax. lan ngay non fii la ëppee yow suma fils nga suma xarit nga yow suma fils nga sama xarit nga léeg-léeg ni damay classe sax nga woo ma non père kii foog ñu tontu ko loolu ku la bëgg rek moo koy def mais maa ngi kontaan ci yow yàlla def ci réew mi jàmm fils yow loo filmé wul baaxul maa ko wax samay kàddu la waaw mais jërëjëf. waaw ñu ngi fi ñu ngi waajal cim waxoon naa la bu ma jógee nga xam ne yàlla jóg na waaw gars yi yàlla ji lañ bëgg may wax cey bu jógee xale boobu laay no bàyyi rek no bàyyi noonu baal noonu ñi ngi waajal foog ñu yoraat beneen xar kanam waaw bu bees war koo wane nag bi nga jaayu ci Siteu bi non du mën a ñàkk dañ ma ne dañ ma ne reporté wu ma damay taxawu xale bi non loolu du ma ko defaat baal noonu mu sedd baal noonu ino kay nak